Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.
That's
mañar berge bay no may rek wow onu kumbange safange mañar berge lo sire natelo sañetige di mami ñoma wax yee foo jaar xuus nonoya noya woo ndaxte loo ak yaroo mooy jadi defara bi woon kooba ay waaye ndaxte loo naa la ji sama teewaay tey mooy ndaxte bu dul joxe cër dëgg dëgg doo am cër loo si ree ma ca naa ma caa seede ma way sama waa gi ndaxte looy bone sa yaay ndaxte loo dana nga ñaari yoon bokkum yaay su ne ñaala gi jurub rëy ci nekk may way fu la koy na borom ndaxte loo bul ma miin ba fàtte ma kon mu ñaaw ndaxte loo bul ma miin ba fàtte ma kon mu ñaaw ndaxte roju durug biir musul durug biir ndaxte bul ma miin ba fàtte ma kon mu ñaaw ndaxte la boo durug mu ñaaw ca sama waa jaani nii ndaxte la boo durug mu ñaaw ca sama waa jaani nii nga di def sa boo durug mu ñaaw yaay rek sama waa jaani nii sama tuuti te boo durug mu ñaaw woo waay yaay nanoo rek nanoo ndaxte nanoo yo may la ma la waxoon démb laa lay wax gis nga yëf yi kenn moomu ko yow dañ cee am cër dañ cee am wàll ba ngay am fukki at ak ñett ba tey yaa ngi way yow ay way jaaxalu la gis nga lii tuuti na de yow xam nga fu ñuy seet ay Grand Théâtre ay Zénith ay Bercy ndax sa jikko dafay wane yàlla na yàlla defal ñoom yàlla sàmm la yàlla aar la gaa yaa ngi fi ñoom Pape ñoom Binti ñëw nañ ñëpp ñëw nañ sama teewaay nag lenn maa fi teewal sama yaay Tata Ngoné ak waa Pressa nga xam ne ñëw ni ndaxte la boo ñëwul moo ñaaw asalaamaaleykum kay tey moom dama kontaan ci bés bi ndax sama xarit moo xewle yow xam nga damay teew kii yaa nga naam xam-xam baa nga naam kii yaa nga naam nate waa fii xanaa ñu bëgg ndax dañ nekkoon fi kontaanoo leen loo tiré ma ca ndaam bëgg yaay zero
yàgg mu tegal ma benn Youssou Ndour Youssou nga naan Youssou nga naan mi ngi naan ma koy mu si ma koy mu yaay ma koy mu yaayam Yeah.
Yeah.
Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.